salaam mbokk yi tey nag buur àll bi yépp war nañu ko semaine a ngi nii ñoo ngi fii di xool fii moom defe naa dara nekkatu fi. waa gis nga li may seen fële dafa mel ni kër la de waa ñu dem buur kërug lëmm ci digg àll bi ñeme nga faa dem. ay waay am naa ay gan waay samay mbokk na ngeen def déet waay bu leen daw bu leen dem Sàmb mii nag mu ngi doog a wuutu papaam ci nguuru dëkk bi moom nag bëgg bi mu bëgg dëkkam da koy jaral bés bu ne day solu ni nit ñi dugg ci rukk-rukkaan yi di xool lan la waa dëkkam bëgg bi mu wëree dëkk bi nag ba gisul dara ci la tàmbalee dem ci àll bi di xool ndax dina am lu mu gis ci àll bi nag toog nañu une semaine di fa wër ba yàlla def tey jii ñu seen benn kër gi ci digg àll bi ñu ubbee nag ba gis nit bu doy waar bii ci lañu tiitee moom ak ministre am Sàmba bii nag di buur ak ministre am bii bi ñu gisee nit kii ci digg àll bii ci lañu tiitee nekk di daw ñuy daw di daw ba muy mot ay waxtu foofu ñoom xoolatuñu sa fan la yoon bi nekk xamatuñu sa ban boor lañu bàyyi seen fas yi ak seen bagage li ñuy daw yépp Sàmba mi di buur mu ngi xalaat di ne li ñu gis lii moom lan la war a doon nit kii lu tax yaramam bi mel nii xam naa ne que nit mën na am yaram bu ñuul walla bu weex waaye yaram bu mel ni uul musuma ko gis fenn te nit kii tamit lu tax këram bu yànj bii nekk ci digg àll bii moom kese mu ngi ne man dama war a dellu walla waruma dellu man de lu ma fi indi woon mooy xam lan moo xew ci sama dëkk waaye kii defe naa ne ka du nit dañu nekkee di daw ba ñu gis benn garab ñu daldi soog ci suufu garab bi ci ker bi ci la ko ministre am bii daldi newe Sàmba defe naa ne ka dañoo war a dellu foofu ndax kat yow lu la fi indi woon mooy xam lu xew sa dëkk kii gàttandu bim ñu gàttandu defe naa ni du nit ku bon ci fi muy waxee noonu nag la Sàmba daldi jëlee loxoom dugal ko ci poosam mu fàttaliku ndeko ni mu doon dawee posetam dafa wat te posetam boobu warul tàkkaloog moom ndax moom bi mu nekkee buur biddéew biñ koy jox ci biir la nekk te biddéew boobu mooy wane ne que moom mooy buuru dëkk bi mooy tax que duñ ko def dara mooy tax que duñ ko agressé mooy tax que mën na def ci dëkk bi walla mën na dugg ci dëkk bi walla mën na dem fu ko neex te duñ ko def dara biddéew boobu rekk mooy wane que moom mooy doomu buur bi moom mooy buur bi léegi foofu fitam bi mu ngi tëb tiit na mu ngi lox muy xel ñaar waaye ci la toogee mu xalaat mu ne sama poset bi li mu wadd foofu mooy ka dama war a dellu ci kër googu ci la waxee ministre bi doon xaritu papaam que nañu dellu ci kër gi ci lañu teguwaatee ci yoon bi daldi dellu ñuy dox di dox ba ñu eggaat ci kër gi
ñu daldi fëgg. boobu Samba li muy fëgg yépp fitam bi mu ngi tëb. bi kooku ubbee nooyi sa munu ko def. waaye nit ki bi yoon bi mu ubbee dafa gaawantu jëm ci ñoom. tee seeni ñaari loxo ne leen bu leen tiit, man Moussa laa tudd, nit laa ni yéen. sama yaram bi nu mu mel nii feebar kese la du dara. bi mu waxee loolu ci la doomu buur bii di Samba daldi noyyiwaat bu baax. mu ne ko tamit bi ngay daw am na sa benn poset bu wadd for naa ko. xooluma nag li ci biir. egsi leen ci biir ñu may leen ndox ngeen naan ma jox la ko. ci la Samba newee kii kat ku maandu la muy nduro, ndax xam naa ne su fekkoon ubbi na poset bi dina ma nee buur. ba tey xamul ne ka man maay buur dëkk bi. ci lañu duggee ci biir kër gi. bi ñu duggee ñu daldi waaru. mu nekk kër gu rafet, kër gu luxe. lépp moo am ci biir, ñu décoré ko décoré bu rafet. kër gi di xeeñ lu neex set. ñu daldi toog ci saal bi. ci la xale bu góor bii di Moussa boroom yaramu uul bi daldi woote. ci lañu gis benn xale bu jigéen bu muuru di doxin bu rafet bu teey di daldi ñëw ci ñoom. waaye nit ki bi mu ñëwee ba muureeku li mu muuru woon, foofu doomu buur dafa bëggoon daanu xëm, ndax li mu gis lii daf ko waar. foofu mu tiitaat di lox ba muy bëgg a saw ci tubéyam, xamatul nu muy def. Samba daldi ne, ay man ci lan laa dugg. xamoon naa ne nit kii ma gis ak yaramam bii ak li mu dëkk ci àll bii moom kese munul nekk nit. man maa ngi wax moom ka dafa doy waar, may wax mu may wan leneen lu gën a doy waar. nit bi ma wan bii moom mooy lan? xale bu jigéen bi ci la muuñee daldi siiñ bëñ yi. Samba gën a tiitaat, mu daldi koy tàllal potu ndaa bi mu yore woon, mu daldi sëgg ci tànkam ne ko dalal leen jàmm ci sama kër. ci lañu naanee. Samba mu ngi tiit foofu bi muy naan sa xamul li muy naan li lan la. xale bu jigéen bi mu waxeek moom nag ba nuyu ko mu gën a tiitaat, ndax baat bu sedd, baat bu neex, baat bu teey bi mu dégg. musul woon dégg walla gis muy woykat walla nit baat bu neexee ni. waaye li ko gën a waar ci xale bu jigéen bi mooy rafet bi mu rafet. kooku bi mu muree ko ba mu xippi bëti xool ko, ba mu gis bëti bakkan yi gémmiñ gi, yaram bu liis bu rafet bi mu yore ak rafet bi mu rafet, ci la daldi waaroo di lox, ndax moom kat daal na gis ay jigéen waaye musul gis lu rafet lu mel ni, te musul woon xalaat ne ka rafet dina toll fii. Samba daldi waaru. ci noonu nag la nit ki ak jabaram nekkee di leen toppatoo, ñu may leen ñu lekk, ñu naan, ñu dalalal leen, nekk di waxtaan ak ñoom. ñu kontaan loolu ba benn waxtu nag ci la Samba profité, mu daldi ne nit ki, man de dama bëggoon xam lu tax nga dëkk ci àll bi yow kese, ak lu tax tamit sa soxna si mel nii, ndax kat man musuma gis nit, musuma woon sa xalaat que nit mën na mel ni. ci la Moussa
bi nga xam ne yaramu uul la yore daldi muuñ daldi na man de maa ngi doon xaar nga laaj ma laaj bi loolu dama la ciy sawar a tontu ci la ko Moussa daldi nettalee li mu ne ko man ci dëkk nangam laa dëkk waaye dëkk boobu dama nekk nit buñ fa ràññee ndax samay waajur sama papa ak sama yaay dañoo dem ba mag ñu doog a am ay doom muy man ak sama benn seex bu jigéen sama papa dafa nekkoon nit bu am alal moo ëppoon alal ci dëkk bi ñëpp ba ko fa xamoon kër rekk ci suñu dëkk ba yoroon na fa lu ëpp juróom fukk waxuma la nag ay boutique luy mo téeméeri boutique ak yeneen liggéey yu mu yore woon ay tool ak yeneen moo tax dëkk ba moom moo doon nit à part buur ba buñ fa gënoon xam ak buñ fa gënoon naw ci noonu nag nee na moom ak seexam bi ñu juddoo ñu daldi leen teg fi nga xam ne mënuñu fa teg benn nit ndax yaayam ak papaam gëmewuñu leen woon ñu daldi leen reewal gàtte leen lépp lu ñuy bëgg loolu lañ leen di defal saa yu ñu yeewoo dañuy toog ñu ne laaj leen tey lan ngeen bëgg ñu defal leen ci noonu nag bi ñu demee ba am fukki at moom ak seexam bi benn fan papaam ak seexam nuñ doon àndee di dem seen école ci lañu accidenté ñu daldi gaañu nee na ci noonu yaay ji daldi wéet yaay ji nag gën ko reewal moom mi desoon mi di Moussa yaay ji lépp lu mu ko doon defal benn mu koy defal fukk ci la màggee nag ba mu nekk xale bu góor bi mu màggee moom coono àdduna xamu ci dara bi mu juddoo ba tey lépp lu mu bëgg dañ ko koy defal lépp lu mu laajte ñu defal ko moom lan la xam rekk guddi jot mu dem boîte ànd ak ay xaritam di dépenser xaalisam di ànd ak ay xale yu jigéen di leen jox xaalis di dawal ay auto de luxe di noos di dem ay plage di dem voyage di def lu ko neex loolu rekk moo doon dundam ba yàlla def benn fan yaay ji ñibbi si ne ko boppam day metti yaay ji di yuuxu di ne boppam day metti nee na ci la jëlee yaay ji mu daldi ko yóbbu hôpital bopp yaay bi nag nee na ñu faj ko façon faj bu ne mënuñu fexe ba bopp bi tane ci noonu nag alal bi ñu yore woon yépp presque daldi dem ci li ñu doon faj yaay ji tëdd luy mot 3 at ba yàlla def yaay ji daldi gaañu bi yaay ji gaañoo mu daldi koy dese benn boutique ak benn kër mooy kër bi ñu dëkkoon kese moom nag ak dund bu mu tàmmoon mu daldi wéet daldi jaaxle ci la laajee benn xaritam nan la war a def kooku ne ko boutique bi nga yore bul ko loué bul ko def dara yow demal nga liggéey ji ndax kat loo gis benn lay commencé te am nga kër am nga foo liggéeyee loolu mooy lépp nee na ci la newee bon léegi moom day dem jaay ci boutique bi tee këram bàyyi dund bu mu doon dund waaye moom tàmmul coono butikam bi day tëdd ba mu naaj mu daldi dem ubbi ko bu ubbee client buy ñëw di jënd su ko joxee prix du waxaale su ubbee 30 minutes mu daldi tëj boutique bi ci noonu boutique bi di daanu ba foofook weer lu mu yore woon yépp mu perte ko faf mu tëj boutique bi léegi nag mu dese ko seen kër kese mooy kër bi mu dëkk foofu mu waaru moom mënul toog te yorewul xaalis ci la newee xaarama jaay kër gi mu daldi jaay seen kër gi mu am ci luy mot 300 millions
ñetti téeméeri millions yooyu ci une semaine la ko lekk mu dese ko téeméeri junni bi mu demee ba mu dese ko téeméeri junni nag ci la ko benn nijaayam ñëwee ci moom daal di koy ne Moussa xamal ne que ni ngay dundee nii àdduna du noonu àdduna kat nit dangay xalaat ëllëg ndax kat danga war a takki jabar danga war a am jaboot te yow gis naa ne que di nga doon dundee bi nga nekkee ba xale yow noonu nga continuer sa kër gi li nga ko jaay yépp une semaine jeexal nga xaalis bi yépp fexeel nag ba téeméeri junni yii nga yore nga liggéey ci te dëkk bii xam naa ne mënoo fi toog ndax dund bi nga fi tàmm boo fi toogee loolu rek ngay def dangay génn dëkk bi nga dem beneen dëkk xaalis bi nga yore nga xooloo ci liggéey nee na guddi boobu yépp nelawul bi mu yeewoo mu daldi dajale téeméeri junneem war ci fasam daldi génn dëkk bi muy dem di dem ba ngoon jot mu daldi jot benn dëkk bu ndaw ci noonu mu daldi dajeek benn màgget mu daldi nuyonteeg moom jaama santeeg moom mu daldi koy wax li ko fa indi mu nettali ko tamit dund bi mu doon dund ci la màgget bi daldi muuñee ne ko yow defe naa ne ko war naa la mën a jàppale kooku daldi koy ne yow xam naa ne dund bi nga tàmm mënoo liggéeyal kenn dara rek nga mën a def mooy nga am sa liggéey bopp man am naa sama doom bu góor moom am na benn boutique bi mu yore boutique boobu dama la koy jox ndax man yor naa ab tool sama doom bi dem foofu boutique boobu nag ci wetu géej bi la nekk te boobu dina la arranger ndax géej bi foofu ay dàll la ñuy jaay ay yére ak ay affaires yi nga xam ne ci géej bi lay jóge te loolu prix bi ñépp même chose la ñuy jaay amul waxaale amul dara su ko defee yow soo xëyee puisque da nga bëgg ay noos ay plage ay kii ak yooyu di nga gis touriste yi nu ñuy defee foofu nga leen di xool mu daldi remercier paa bi nag ne ko ñëwal ma dalal la sama kër su ko defee tamit saa yu suba jotee man dinaa la yee bu ko jaree tamit ma ñëw di la wéttali sa boutique ci la demee kër paa bi mu dëkk fa ba yàlla def mu ubbi boutique boobu mu metti loolu nag ci moom ndax moom coono tàmm ci dara waaye muy muñ di liggéey ba muy nekk juróom benn weer benn bés nag ni mu toogee ci butikam mu jékki-jékki gis benn nit di romb di dem di ñëw kooku ñëw ba ci buntu butikam rekk taxaw fixé di xool kooku taxaw di xool ba moom mu ko tàmbalee tiit mu daldi ne salaamaaleykum sëñ bi dafa am loo soxla nit ki faalewu ma loo soxla kooku faalewu ko sëñ bi yow laay waxal de lan nga bëgg ma jaay la kooku faalewu ko fu mu jógee ci siis bi mu toogoon bëgg a jëm rekk kooku tàllal ko loxo ne ko coquillage Moussa daal di gëstu ne ko coquillage man jaayuma coquillage man gis nga ay dàll ak ay yére ay kii laay jaay mu ne ko coquillage bi laa wax Moussa daal di gëstu mu ne ban coquillage la kii di wax mu daal di xool kooku fi muy tàllal loxo ndekete moom benn fan niñ ko doon indalee marchandise dafa am benn coquillage bu ndaw bu ci àndoon mu teg ko noonu ci étagère bi mu ne coquillage bii ngay wax balaa muy pare wax kooku daal di koy ne
wax ma ñaata nga bëgg ma fay la ci. Moussa daal di muñ muy ne kii moom day caaxaan wala caaxaan 1 million 10 millions 100 millions soo bëggee ma yokkaat ko. Moussa daal di waaru mu ne waa man kii dafay caaxaan wala dafa nekk di ma tooñ wala kii lu muy def nii man kii daf ma yàpp. kii xam naa ne wóor na ma ne que dafa xam man fu ma jaar moo tax mu ñëw di ma tooñ. nee na moom mu daal di tourné toogaat ci séesam nit ki fërëx dugg ci biir taxaw ne ko yow téeméeri millions yi léegi yokku naa ko fukki yoon. Moussa ne ko xoo sëñ bi soo bëggee yokku naa ko ñaar fukki yoon. Moussa sonn ci wax bi mu ne ko waa léegi jox ma. fi muy waxee loolu rek mu gis nit ki di waaxu di génn ci boutique bi mu ne nii kay la mën a doon man kay yéex naa wax lii. fi mu sëggee siggiwaat mu gis nit ki ñëw yore benn saaku di ko diri ba mu ñëw ba ci taabal bi ne fa bàpp saag bi. Moussa di ko xool mu génnee xaalis tàmbalee di compter muy compter di compter téeméeri million benn yoon téeméeri million ñaari yoon ba mu nekk ñaar fukki yoon luy mot juróom ñaari waxtu nit ki nekk di compter xaalis. Moussa foofu mu ngi lox mu ngi tiit muy ne kii lu muy def nii. kooku ko bi mu compter ba mu mot ne ko jox ma coquillage. Moussa ak lox fitam bi mu ngi tëb ci la jëlee coquillage bi mu daal di koy jox nit ki rek kooku di waaxu. Moussa nag non taxawal yow coquillage bi lu tax nga ma ci jox lii lu mus firi. balaa muy pare nit kooku daal di xàqataay daal di koy ne wuyu ma fi coquillage bii soo xamoon lu ci nekk doo ma ko musa jaay. nee na kooku bi mu ko waxee loolu moom ak tiit bi mu tiit dafa mel ni dafa am lu mu yëg lu jóge ci tànkam di yëg ci kaw boppam bi. ndekete boobu daretam bi moo nekk di yéeg. nee na mu xool yaramam bi mu gis que yaram bu ñuul la nekkoon ci la tàmbalee di jël uul ci la yaramam bi nekkaate yaramu uul ndax tiit bi mu tiit. nee na foofu ak tiit bi mu tiit bi mu sëggee ba siggiwaat mu daal di xool gis ne que nit ki dem na. mu daw génn boutique bi xool foofu yépp gisul kenn mu daal di laajte benn nit bi nekkoon foofu mu ne ko man am na nit bu duggoon léegi sama boutique dafa génn fu mu nekk. kooku ne ko kooku kay génn na fi di daw ak xel yu metti yéeg na ci otoom dem. Moussa gën a tiit moom mu duggaat ci boutique am daal di dajale xaalis bi def ko ci saak mu ne kii xam naa ne que dafa nekk di ma nax xaalis bii dama ko fiy teg ma xool xam naa dina delluwaat. nee na bés boobu loolu rek la nekk di xalaat butikam bi daf ko guddee tëj ñëg kooku ñëwaatoo. saa yuy xëy mu indaale xaalis bi di xaar nit ki delluwaat ba yàlla def at jàll. bi at bi jàllee ci la Moussa ñëwee ci paa bii ko dalal mu daal di koy wax lu ko dal. kooku daal di koy ne yow kay nit kii bi mu la newee que coquillage bi soo xamoon lu ci nekk rek waroon nga xam ne que yow danga ko daf la ko jaay. te tamit xam nga ne kat alal bu doy noonu nit di ko bàyyi noonu nit di dem bu fekkoon da lay nax ci saa si day dellu si waat. ci la jëlee ci alal bi mu daldi ci may paa bi ak doomu paa bi. mu ne paa bi bon kay léegi mënatuma nekk ci dëkk bi
ndax boobu dëkk bu ndaw la woon. ci la jëndee otoom daal di tegu ci yoon bi di wëri ban dëkk la mën a dëkk ba mu mën a dund même bu dee ci lu ndaw ci li mu doon dund bu njëkk ba. noonu la nekkee di dem di wër ba yàlla def mu gis benn dëkk bu mag bu naat bu rafet mu ne fii xam naa ne que mën naa fi dund. ni muy wëree dëkk boobu nag di gis jardin yi kër yu rafet yi macha allah dëkk bu naat ba yàlla def mu daal di seen benn kër gu mag gu rafet. waaye lu ko jaaxal ci kër googu mu daal di jege si mu gis ca buntu kër ga luy mot fukki gardien ñu ngi taxaw foofu ak benn paa bu sol yére yu weex tàll yore kurusam daal di sol toog ci tappi bu rafet toog ci buntu kër gi. mu ne xam naa ne kii boroom xam-xam lay doon. mu daal di laaj benn nit bu taxawoon ci rang bi mu ne ko kii kan la. ci la ko kooku tontoo. loolu nag ku ko bëgg xam ñu ngi leen di jox rendez-vous ci épisode 2 bi ñuy def semaine prochaine incha allah. Moussa lan la war a gis ci kër gi ak kër gi lan moo fa xew ba nit ñi di rang ak lan moo koy fekk ci dëkk bi ak leneen nekk leen ci jàmm ba beneen yoon.